yow ngaa ka belee nga wadd piir nga yow wadd kuy wër wadd mbaa ngaa ka bu la gisee na la tëye ndax yow xamoo dara daf nga boo deful woon wala nga xam dara du jigéen a lay jiital du jigéen a lay takk du jigéen a lay jox may gu njëkk du jigéen a lay muur ngay sëy mu naa nga naan kaan wii madame lu mu wax nga ne ko wii madame ndax jabar ji nga nekk ànd ak Ousmane Sonko naan day xeex ba sàllangaari lam toro burgani jël li nga xamante ne mooy sa héritage u baay la sa baay yalwaanoon ay at nga jël ko këpp ko ndax lan bëgg-bëgg ndax bii yaa raté boo déggee enfant raté mooy yow yaa Ousmane Sonko kiif dis-moi qui est ton ami je te dirai qui tu es juumoo de déedéet trompé woo de déedéet fa nga jël foofu la ndax ni Ousmane Sonko mel nga mel gis nga ñaari nit yu mën a ànd mooy ñaari nit ñu méngoo jikko te yaa Ousmane Sonko yéen a méngoo jikko Cheikh Niass xëy na dangaa violé wul rek wala même boo violé yëguñu ko waaye ci ay duul ngeen di xëy suba ba jant soox yow nga ne yow yaay woote gat sa génn dëggal sa bopp nga ne dangay licencier bu la nemee licencier ñëpp on s'en fout sunu yoon new ci sunu gat new ci sunu ngañ new ci yow simple télé boo xamante ne tekkeetu leen dara doonatu leen dara crédibilité bi ñuy wax amatu leen ko fenn yéen a tax tey ba journaliste bu ñuy ŋàññ ñu naan daw xamatu leen éthique ak déontologie yow yéen a tax yéen waa Walfadjri Moustapha Diop mooy directeur de programme nu muy def saa yu xëyee wa Sonko auzu billahi mina président rajim nga ciy teg sa bët lu nekk nga ko ciy teg sa bët mosoo see ŋaang mosoo see yàbbi ndax dañ laa jox sër nga woddu amatoo kàddu sa jabara yor kàddu buumatoo bu meetoo dañ lay wax rek ngay exécuté naan wii madame nga ne yow duñ la tëj téye kii foo toj loo fi def sa baay sa bi mu defee lu mu war a def dañ koo arrêté Assane Diaw aw ma benn problème ak sa baay na ndax dafa dee yàlla na ko yàlla yërëm te xaaral ko aja duma ko wax dara waaye yow Cheikh Niass kuy wër ku yées wala ku génn xeet wala ku méritowul si Sidy Niass di doon bàyyam yow mii la sa Moussa Bocar Thiam la day def liggéeyam ba mu neex no mu sa yebu ca ku ci bu max mu jël boo leen xalaatee yéen mën ngeen tar réew mi wala yéen mën ngeen fexe yéen ba sunu ndaw yi nga xam te ñoom lañ am ñu moom avenir u ëllëgu réew mi wala tabaxaar réew mi ngeen fa ne mën ngeen rey sunuy ndaw te yor seeni doom ak seeni jarbaat seeni biiri kër ak seeni cousin ne leen tëju leen ne ñun sunuy njaboot nañ génn dee ndax ngeen seen bopp duul ngeen da ngeen mën du da ngeen sañ du da ngeen ñeme génn leen Aliou Tine yow nag damay boroxal rek balaa maa ñëwaat ci Cheikh Niass Aliou Tine yow nag mag ju ñàkk fayda nga yaa ngi mel ni borom kër gu ñuy nab di ñend moo tax sax kilifa pantere bay doon kilifa kenn Aliou Tine yaa bon yow yaa yées yow Aliou Tine ànd ak Ousmane Sonko ba ñëpp ne Ousmane Sonko nga àndal nga naan société civile fan ñun ndaw yi ñun waa Sénégal a waxoo dëgg dangay fen sa société civile bopp nga ndax yow fi sa ceeb di nii ne ngay am bii kooku ngay àndal Aliou Tine sa kar-kar bi ngay dawal ku la ko jox du sàllangaari lam tooro burgeni du ceddo mi ñu gën a mii sa mare moo bara du fellee na nga kuree coddi doomu ko ma ci moo beeg Amadou kon ma dem fay sàll mii moo la ko jox Aliou Tine barki démb koo àndaloon sàllangaari mu lay defal lu ne waaye ne la àndal ak ki nga xamante ne mooy peuple bi nga ànd ak peuple bi sàllangaari di la jàppale ngay jël peebam ak pepetam ba oto bi ngay dawal nii Aliou Tine génne wax ñu oto bi ngay dawal ku la ko jox ak foo ko jële sàllangaari lam toor burgani lekkale yow ba nga lekkale ko Aliou Tine bu problème amee doo ci wax Aliou Tine suñu ndaw bu ñu deewee doo ci wax Aliou Tine bu lakk amee doo ci wax Aliou Tine bu ñu yàqalee doomu aadama yi doo ci wax Aliou Tine bu askan bi di jooy doo ci wax Aliou Tine bu ñu nee Ousmane Sonko rek nga solo ko robu avocat samp jeeg na yaay doom si télé
télé yi naan da ngay defaat naan damay bëgg pour Ousmane Sonko ak ki nga xam te mooy président Macky Sall ñu toog xanaa président Macky Sall ba mu sumb sol mo dafa jëmee kaw xanaa jëmewul suuf président Macky Sall lu muy doyee toog Ousmane Sonko président Macky Sall lu mu jotee Ousmane Sonko nee naan Ousmane Sonko benn yoon kese rek képp dong la mas a dugg pale te boobu lay gëj a dugg pale mooy ba Covid ba amee ba mu jëndee woon costume bu seer ba jënd karabar bu seer ba jënd chemise bu seer ba jënd dàll yu seer ya dem wotu ji ca guddi ga ba ñu woo ba Sall Ngaari wootee fee nga xamante ne mooy pale ñuy xool nan la ñuy def pour mën a xeex Covid bii boobu la mës a gis pale te boobu lay mujjee gis pale boo leen foogee ne nag li ngeen di def nii yëngal ngeen Sall Ngaari lu mel ni taf tatal eni yéen ngi nax seen bopp Sall Ngaari guy gu ñu samp la yàllaa ko samp yonente bi tàllal ko loxo mag ñu baax ñëpp kilifa diine kilifa aada na ko gonga doxalal kon du yéen a ko mën a delloo ginnaaw wala yéen a ko mën a suul wala yéen a mën a tax mu wàcc te yàlla namu ko Sall Ngaari xool leen ko ni ko yàlla def la ngeen noppal mooy seen jàmm di jàmm yaramu ñeneen ak ñeneen Ousmane Sonko ma doon jéem a naan day songu Sall Ngaari fan la mujjee ana ñi àndoon ak moom ñëpp ba mu méttee da nga leen a dégg ba tuyu gi di am ñu naan ay nit dee nañ fi ay xale dee nañ fi dégg ngeen Guy Marius Sagna dégg ngeen Maître Tall sëñ Bara Dolly nag ma waxoon dafa yoroon nomb goo xamante ne bu ko ni tekkee ni dugg kaso mu nga ñëw ca kaso ga ñu def ko mandat de dépôt mu naan ay day grève de faim kon xanaa kooku ndox moom li da koo réer seeni duul la yàlla di tegg ba mu set wecc den di dëgg mbaa xam nga ne ay fen day jël temps ndax fen ascenseur lay jël gaaw lool dëgg jël ay escalier bu fen demee ba toog ba riitu dëgg daa dañoo te bu dëgg ñëwee rek fen day randu dëgg toog yàlla mu ngi ànd ak ñi nga xamante ne ñoo a nekk ci dëgg te Sall Ngaari ci dëgg rek la ne saa yoo leen jógee dañuy gërë ko sunu borom wan leen boppam xanaa kookoy ku sell ki xanaa kookoy waliwu yàlla bi xanaa kookoy ki yàlla bëgg te dëj ko mu dëju fii nag moom Sénégal wala ku yor bii may ma rek sama wax moom duma ci sori gis nga bii ku ko yor ku ne nom prénom date de naissance nom du père nom du mère lieu de vote ku ko yor ku ne Sall Ngaari sa baay bii ku ko yor ku ne Sall Ngaari sa président mu neex la mu naqari la ngay dund baa ngay dee lenn rek mooy tax Sall Ngaari du doon sa président nga jël li damate ko ba mu jeex te génn nag lépp luy Sénégal te langue nationale bi di olof sax doo ko jaay bu